maa ngi sant yàlla juri si yonent bi sant sumay ñaari waajur di sant waa kër Cheikh Cheikh Sadou di sant waa kër Cheikh Mohamed Fadal di sant waa kër Cheikh Wuldu Maamin yëpp di sant waa kër sëñ Afia Mbacke moom sëñ Fallou di sant waa sëñ Abdou Karim di sant waa Tivaouane na njabootu Mame Maodo yëpp di sant kilifa diina ak kilifa aada yëpp maa ngi ziar ñëpp waaw. yaa ngi à une semaine sa combat ak ki nga xamante ne moom mooy Sa Thiès état d'esprit bi fan la toll. non tranquille sant yàlla bu baax côté liggéey nañu bu baax sunu mental tamit baax na parce que ay xale lañ ñu ngi jógee ci tam sant yàlla bu baax a baax suñu toll nii sant yàlla bu baax a baax. moom mu ne yow mbër nga moo xamante ne bu arbitre sifflé da ngay arrière te moom bu arbitre sifflé dafay dox ci kaw te mosuñoo gis mbër mu dox ci kaw Boy Niang naka lay demee bu doxee sa kaw. waaw incha allah loolu moom du ma ci tontu lu bari xam nga Modou parce que moom mooy liggéeyante li muy indi moom ak sa bopp mais bu mu xool lu may indi man te combat bi li ma mën na ci am moom na sol lu ne xam nga combat bi la moo ma ci neex buur waaw dama dégg ay ndaanaan yu bari ñu ne Boy Niang bu daanee Sa Thiès ci la ñuy xam ndaanaan ci làmb moo ma neex ci combat bi te dimanche incha allah ñi nangul Boy Niang wala ñi nangul champion pire incha allah dimanche lay leer. mais combat bi dama la gis nga ci caractère bu ferme boo xamante ne gëj naa ko gis ci sa deuxième combat ci diggante yow ak Zoss. comme j'ai l'habitude de le faire chaque jour ferme moom loolu chaque jour la nekkul ferme dara ferme parce que xam naa li ma bëgg te xam naa li ma koy may te incha allah ay loolu waxtu yàqu rek Boy Niang caxaban na Boy Niang jël na tànk Boy Niang song na Boy Niang daan na fi jël bu nekk loolu waxtu yàqu rek waxu mbër rek ay benn tur waxu mbër léegi benn tur laa yam moo dimanche na ko fat léegi moom yow dafa lay dégg à chaque fois nga ni ko dimanche laay wane sama bopp ci waaw nan dama ko nga dem jëli ko wala lan nga nar a def dama ko wax ni maa ngi moom waaw dimanche dinañ jëflante ba fu ma gis dina mën def nii kàppoo man maa wax loolu maanaam da nga bëgg a xeex ak moom lépp la ñuy def man a Sa Thiès suñu combat mënu ñàkk xeex yéen ñaar mosuñu gis seen combat mu doon combat boo xamante day am xeex bu métti waaw bii incha allah na xaar lépp nag ci combat bi na xaar lépp parce que wàññaa de Modou wàññaa ci combat bi de wàññaa bu baax xam nga chaque jour mu ñëwoon ñëw fii ma wax leen dara doon ci bàyyi xel mais bu ñu bëree ñu gis ko wàññaa de dimanche incha allah dina xam ne waaj na dina xam ne adversaire yi mu doon ak Boy Niang bokkul bu taxawee sambaay tànkam xeex ak yow lépp ñu xeex ba fu mu bëgg yow Sa Thiès lan laa koy mën ci xeex Modou yow xanaa xamoo li ngay wax bu bëggee ñu xeex bu bëggee mu joxe temps ñu xeex ko maag moom ci làmb ji ñaata temps nga ko may moom moo xool mënuñu fay xeex ba temps bi jeex mu bëggee ñu joxe temps boo xam dañ ciy xeex bu ñu paree ñu bëree mais Boy Niang ma gis ne est-ce que Sa Thiès di nga am temps xeex moom comme ni muy ñëwee. moom mooy sóor rek déggoo li ma la wax signature bi lu mu wax bu nee fara ma ñëw ma ne ko boo ñëwee mu ngaay sama tànk yi jàllale ci yàlla yi loolu wax la rek wax la day tekki mais ñu ne Boy Niang Sa Thiès ko dàq bëri techniquement Sa Thiès ko mën Modou Ba yow da nga may yëngal ne wax xam nga man damay ñëw tournoi boo xam ne 120 litres ñoo ci ne ma bëre ba jël tournoi bi loolu pour un daanaan du ko def xam nga bu baax da nga may yëngal nii rek nañ ba am seede moom nee na du bàyyi maninam. xam nga ma neex ci combat bi dañ jàpp ne Sa Thiès bërekat la loolu moo ma neex bu ñu wuree bëre rek ñu xam bërekat du bërekat bu ñu wuree maag moom wuree ci biir bëre nga xam bërekat mais moom nee na du bàyyi maninam. waaw incha allah loolu moom la concerné day mam day dal ci loolu moom la concerné saa lu muy indi day dem day ñëw day xaar loolu moom la concerné waaw leen daal laa lay wax lu muy indi fekk ko su ñëwee ma ngi ay sama tànk jaaree ko ci yàlla yi wax naa la ko